bon tirailleurs yi Cheikh Omar wax na kenn mënul wax ne lu mu wax du dëgg danga naan ndax waroon na koo wax ndax temps bi wax ko la mais li mu wax moom xam-xam la am na nag ñu ko diingat parce que dañoo am ak moom problème mu tariixa wala problème mu yeneen waaye nag kenn du dindi ci xam-xam li mu wax waaye nag man nga ne lu tax mu wax ko ci moment bi lu tax mu wax ko ndax lim toog loolu lañ mën a wax tirailleurs yi am na ñetti façon tirailleur waaw te moom daf leen boole am na ci tirailleur yoo xam ne bi fi tubaab bi yilifee ñëw fekk fi buur yi njëkk yi buur yi tubaab bi ñëw dugg si xam nga kàddu gi xaw ma nu ma koy tuddee parce que bëgguma mu ñaaw waaye xam nga bu njëkk dafa am ñu doon moom ci dëkk bi ñoo xam ne ñii dañ leen doon moom tuddee leen ay kii nu mu tuddati mu ngo ah esclave waaw tur yu laa ba ñëw prononcé voilà dañ leen doon moom ñooñu dañ leen a marginalisé woon ci société bi toroxal leen di leen jaay di leen sonnal di leen méttital amuñ benn droit amuñ àqu nit amuñ àqu diine dañu dem ba mépris ba bañ askan wi ndax niñ leen toroxalee woon ci askan wi ci jamono yooyu bi tubaab bi ñëwee installé nag ñu ci bëri dañoo daw làqu ji ci tubaab ba jàpp ne foofa danañ fa am seen dignité danañ ko fa delloosi parce que tubaab lu mën a xew moo xaw tànn ci loolu seen dignité danañ ko fa delloosi ñooñu benn vague la bu dem ci tubaab ya ñooñu ñoo mujj nekk tirailleur biñ créé espace ñooñu ñoo ko créé woon am na yu jóge woon Algérie ñëw waaw mais ñi jóge woon Algérie ci façon boobu rek lañ fa jógee woo ko woon tubaab yi jël leen indi leen fii ñi jëleen fii dugal ci espace yi façon boobu moo ci ëppoon ñi doon moom marginalisé leen ñu bëgg a jot seen liberté tubaab bi installé ñu dem réfugié ci tubaab ba nangu nañu nekk sax ci armée tubaab bi ñu organiser leen parce que seen société daf leen a toroxal kon xam nga kooku benn vague la benn kuréel la benn vague nga noonu mu am beneen ñooñu ñoo fi nekkoon ay espace avant tirailleur parce que espace yi jiitu tirailleur am beneen catégorie boo xam ne bii ña nga woon ca biir tirailleur ya mais buur yi suñ buur yi ñuy wax nii di leen tagg ñun naan leen yéen ay torodo man tam torodo la mais samay maam ci la bokk ak ñeneen ñu di leen tagg suñ buur yi ñu war daan jàpp jaam yooyu dem di jaay di ko jaay tubaab bi te tubaab bi ay gis nga mantoy buur yu njëkk yooyu palto yooyu ak mbubb nilon yooyu ñu daan wax turki njaarim ak mantoy buur yu njëkk yooyu ak seen mbaxana yeeg ay poudre ak ay seetoo ay yu ñàkk fayda yooyu lañ daan jox tubaab bi jàpp jaam yi jox leen tubaab bi jox leen loolu da nga joxe fukki jaam mbaa ñaar fukki jaam ñu jël loolu jox la suñ buur yi ñun suñ maam yi suñ buur yi ñoo ko daan def ñooñu dem tubaab bi dugal leen ci former leen foofu ñooñu ci beneen vague la ci tirailleurs yi am beneen vague boo xam ne bi dañ leen a captiver parce que tirailleurs yi bi leen tubaab bi formé en 1957 bi leen tubaab bi formé ba pare tubaab bi ñoom la àndal nag di yaatal seen colonisation ñoom nag ñoo xam dëkk bi ñoo xam réew mi ñoo xam kër yi parce que ca lañ jógee ñoom la tubaab bi daan jiital tubaab bi commandement rek la yor ñoom la tubaab bi doon jiital di fekk nit ñi ci seeni tool ak seeni àll ñuy dox ñu di leen captiver di leen yóbbu loolu day fekk presque première guerre mondiale déclenché na loolu man am naa mbokk maam boo xam ne bii dañ ko captiver woon jàng na ba mokkal alxuraan ba takk soxna nekk ca tool ya di bay fa lañ ko captiver yóbbu ko te fekk am na benn soxna ak benn doom kenn gisatu ko yàlla def na kooku parce que ñoo bëri na ñoo xam ne kon dañ leen a captiver yóbbu leen taxañ leen ñooñu nag teguñ leen ci réew mi pour ñu ànd ak ñi ci des di xeex fii mais dañ leen a yóbbu tugal pour xeex ak Allemagne bi parce que xam nañ ne ñooñu ñi ñu captiver moom ay bañkat lañ duñ leen rayal seen bokk kooku xam nga beneen vague la bu bokkul ak ñële am beneen boo xam ne bi sëriñ si fi nekkoon tubaab bi nodd leen tubaab bi moo leen ne woon kilifa bu nekk na nga joxe ay soldaar
ñii jël seeni doom ak seeni taalibe ñii jël seeni taalibe rek ñii jël dajale jox tubaab bi cooñu beneen vague lañ. ñii ñëpp ay tirailleurs lañ. mais xam nga bokkuñu. bi ñu ñibbisee nag bi guerre bi jeexee ba ñibbisi ñoom ñëpp ñoo ñibbisee ndoo dama ko tënk rek. gis nga ñi doon rayante ñi ñu doon ray ak ñi leen doon rey première vague bii may wax bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a captivé woon. bi ñuy wàcc ci waax bi rek yàkkamti nañoo summi seen i tëni xotti seen i kayit parce que bëgguñ ci tubaab dara daw daw dem seen i dëkk ñi nga xam ne kilifa sëriñ yi ñoo leen joxe woon wala kilifa aada yi ñoo leen joxe woon tubaab bi ñooñu aussi dañoo wàcc rek wutuñ prime wutuñ leneen dañoo wàcc rek daw dellu seen i dëkk ci seen i mbokk kon ñu fa des mooy ña nga xam ne nag dañoo déserté woon ci famille yi ndax marginalisé ba leen daan def daan leen jàpp dem ànd ak tubaab bi formé armée di xeex ñooñu ñemeetu ñoo dellu ci seeni askan ñooñu ñoo desoon Dakar ah kon donc buñ la déggee delluwaat nga si contexte yi génération bu nekk génération wute nañ voilà wute na voilà mais moom le ministre conseil l'ex-ministre conseil daf ko daf leen globalisé ay traître waaw loolu laa bëgg ñëw traité yi yëpp danaa ci ñëw léegi loolu nag contestant yi nga xam ne nag ñoom dañoo demoon volontairement ci tubaab bi ñu formé leen di leen jàppaloo seen i mbokk di leen reyloo seen i mbokk guerre ba ñëw ñu yóbbu leen ñu wóor na ñoom mënatuñoo dellu ci seen i mbokk ñooñu bi ñëwee ñoom la tubaab bi ñi ci des moom dem nañ ñii ma lay wax yëpp kenn ku wàcc rek dem nga amul benn nit buñ captivé woon boo xam ne bi nga wàccee toog nga di xaar ñaar dërëm yi ñu la fay dem nga amul benn nit boo xam ne ay kilifa ñoo la joxe woon nga wàcc di xool ñaar dërëm yu ñu la fay dem nga boo demee dëkk ba accueillir la comme héros dalal la def la kilifa ndax jaar nga ci guerre waaye nag ña nga xam ne moom dañoo beddi ko woon ndax nag société bee leen tooñoon wala ñoo tooñ société bi loolu lu ñuy xool li ñuy xalaat la question la waaye ñooñu moom mënatuñoo dellu ci société bi ñooñu nag ñoom lañ defaloon benn cas ci kaar yi di toog di xaar ñooñu nag ñi leen rey ci ñoom lañ bokk tubaab yi tuuti lañ woon mais ci ñoom lañ jël benn groupe joxaat leen moyen ñu rey seeni mbokk tirailleurs yi ay tirailleurs ñoo leen rey tubaab bi rey na xam nga tubaab bi ñañ la rey parce que un mercenaire buñ la defloo sale mission bu mission ba jeexee dañ lay rey depuis àdduna bi sosu ba léegi alors ñi nga xam ne tubaab bi dañ leen a jëloon préparer leen pour ñu rey seeni mbokk bañ paree seen liggéey nag tubaab bi commencé rey leen ñoom it ñooñu nag ñoom la tubaab bi doon rey ñoo doon daw di dugg ci kër lébu yi ak hôpital yi waaw loolooy massacre bi tirailleurs yi lañ gémboon ñoo ko def yéen seen mbokk tirailleurs yi ah waaw xam nga ñoom ñëpp tirailleurs lañ li fi des mais ci seen biir nag am ci yeneen xaw ma traître lañ ko tuddee xaw ma ñoo xam ne ñi dañ leen a jëlaat jox leen alal former leen dig leen pour ñu rey seen mbokku tirailleurs yi parce que tubaab bi problème am mooy tirailleurs yi buñ fi des parce que dañ leen a def loo sale boulot te il est 1944 ñi ngi jëm ci 60 tubaab bi préparé na pour jox ñu suñu indépendance te mi ngi préparé ay sénégalais intellectuels yu war a yu ko war a wuutu nekk ay néocolonialisme te tirailleurs yi mën nañ xeex mais amuñu xam-xam te préparé nañ la néocolonial yi mooy ñi jëloon indépendance bi pour teg leen fi parce que 15 ans moo des ci ñu joxe indépendance parce que tubaab bi day programmé moom te ñii bu ñu leen fi bëgg a teg ñu nekk néocolonialisme pour serrer seen intérêt ñoom tirailleurs yii xeex France xeex ak tubaab yi rey Allemagne def lu nekk dellu si mën nañoo sàkkal pexe ñii te respecté tuñ français parce que ragalatuñ leen ba démystifier nañ leen kon ñooñu traître leen il faut ñu rey leen ba léegi nag bu la état def loo sale boulot rek bu jeexee ñu fexeel la français yi loolu moo doon seen problème du problème bu fay xaalis mais problème politique avenir politique gu français ak intérêt il faut ñu abattre tirailleurs yi boobu problème la woon ñii jël ci ñii ñu ray ñi la bañ paree ñu ray ñi ci desaat liñ ci rey kenn xamu ko parce que boo doon calculer bu Sénégal sax
man ki sama mbokk moomu du ma tudd turam ndax ay sëtam ak ay kiyam am na ci yu ñu métti mais ba léegi amul benn carte bu ñuy wax ne carte tirailleur la wala lu ñuy fay di ko fa parce que mosu dafa këyit yeeg lépp la sotti dem bi mu demee biñ ko jàppee ci guddi gi moom li doon xalaatam bi mu ñëwee nan lay wéetee ba am occasion pour mën a rey boppam parce que moom mënul nekk jàmm nan lay dóoree boppam ci miir wala doj wala lu mu jekku rey boppam parce que dañ leen a séene nee na bi mu ñëwee moo nettali ne ci tool yi fi ñu ko doon capté di ko jàpp lu mat fukk ak juróom mat nañ ko yoo xam ne ay nit ñu ñuul lañu sol ay tëni tubaab yi ñett lañu woon wala ñaar yu ànd ak ñoom ñu ñuul ñi ñoo ko song di xeex ak moom parce que waxtu tisbaar la nee na waxtu tisbaar la nee na nag bi xeex bi méttee tubaab yi ñoo ko sànni mbaal comme yi lébu yi jàppee jën mbaal googu lañ yoree mbaal gi lañ ko sànni xëcc ko nag laxas ko mënatula kii ñu neutraliser ko yóbbu noir yi 15 noir la ñoo ko daaneel ñoo ko xeex mooy espèce kii yooyu ma la doon wax léegi loolu mooy situation tirailleurs yi ci guddi gi dafa tëdd dafa guddi gi nelawul ba benn jamono rek mu mel ni dafa gëmm nii rek gis sama maam Mamadou gis sama maam Eli Barna mu ne ko man maay Eli Barna maay sa maam xam nga mu ne ko déedéet mu ne ko bul xaru dana métti waaye da nga dellu si nee na loolu moo ko teree xaru alors tirailleurs yi nag léegi ñuy ñëw ci problème mu esclave foofu la coow li yëpp jógee xam nga ñuy wax leeralu ñu catégorie tirailleurs yi ma wax te lii moo ci am problème mu nag lu tax ñu ne traître lañu léegi nag ba àdduna bi sosoo yàlla wàcc aadama jusqu'à waxtu yi ñuy waxee tey heure bi ñuy waxee tey ak 16 heures kenn musagul a gis ku sa nation di xeex nga bañ a participer ci xeex ba pour libération wala ngay xeex sa nation xeex ba jeex ñu tuddee la héros ah bëgguma tudd na peut-être waaye daal héros moom kenn mënu leen ko tuddee léegi nañu wut beneen non histoire u diine lay wax l'histoire des religions depuis que maam Adama wàcc ak histoire politique culturelle sociale ci àdduna bi ñaari histoire yooyu moo am kenn musul gis ku sa nation di xeex nga abstenir ca xeex ba waxuma sax nga xeex leen mais nga abstenir rek xeex ba jeex ñu tuddee la héros ou bien kenn musagul gis sa nation di xeex ci benn procès de société bu baax nga ànd ak ennemi askan wa di leen xeex ba jeex ñu tuddee la héros wax dëgg yàlla kenn ku ko gis ci histoire dama ko indil munta ne kon nag du ma ne esclave du ma ne traître parce que baat bi comme scandale la bëgguma ko tudd scandale kii waaye nag duñu leen tuddee héros itam nañu wut beneen tur bon foofu dama ciy taxaw ak yi Algérie am na ay kii am nañ ko ba demoon naa benn professeur boo xam ne bii algérien la sama xarit la fii la nekkoon ma bitig la yoroon parce que dafa amoon problème ak état ba bon ñëw fii di jaay ba yàlla def problème bi jeex mu delluwaat sama xarit la dañuy jokkante par toujours bi président Ousmane Sonko commencé wax ak français yi commencé yëkkati xeex bi commencé ko tasaare ci àdduna bi commencé di ci jël ci position professeur daf ma jot ñuy waxtaan mu ne ma yow xam naa la ku xam histoire nga mu ne waaw maa ngi wax nit ñi nag ne man du ma professeur il faut ñu xam ko du ma professeur woote wu ma professeur du ma universitaire man ab sëriñ laa der bi laa am ak kurus gi wante nag ci réew mi laa dëkk juddoo fi am fi njaboot am fi doom di doomi réew mi mënuma taxu feneen lépp lu concerné réew mi rek dama ciy dugal sama kàddu ak sama man-man voilà professeur boobu wax ma ne ma yéen seen premier ministre bi li mu bëgg a def kenn du ko def ak ñii tirailleurs yi kenn du leen màggal xam nga en Algérie kenn du fa màggal tirailleur ba fii mu ne seeni doom ak seeni sët duñ bokk ci état ba dañ leen di ber ay ministère la ñuy doon maçon commerce leneen waaye ci biir état de central bi
parce que naar dafa bokkul ak ñun naar moom dafa affaire deret ak cosaan dañ ko naar mënu ko siluisé dafa ne ci ñoom ba léegi dañuy jàpp ne ñii seen maam yi tere laay bañ a yegg tere rek laa yow kon ñii deret ji ñu doon loolu la bu ñu leen joxee état central bi dañuy jaay ëllëg ba léegi dañ leen di segg duñ bokk alal sel di am dafa moo tax bi yi ci ëpp sax bi tubaab bi jeexalee colonisation di dem France da leen a yóbbu moo tax algériens yooyu français lañu boo gisee mboolem immigré yi nekk France algériens yi ñoo ci ëpp ñu ci ëpp ay acquis lañu duñ bokk ñawoon Italie ànd ak Mussolini bañ rayee Mussolini ñii dañoo daw Amérique centrale ñii daw Asie ñii daw ci yeneen place parce que dañ leen doon rey français dañoo rey ñëpp maréchal Pétain bi nga xam ne kilifa la woon ñu bañ ko rey ñu emprisonné ko mais dañoo rey ñëpp bon ñun nag ñetti catégorie kii a ngi nii kii tirailleur a ngi nii yoo xam ne kenn waxu leen ñoom bokkuñ ci benn ngi nii nag boo xam ne wax naa ko boo xam ne bii kenn mënu leen tuddee héros waaw xanaa ñu wut weneen tur léegi kon lii buñ demee ci histoire am na benn peuple juif israélien seen buur di leen toroxal buur ba di leen sonnal ñu war a résister wuñ ne ñoom mënuñu xeex dañuy daw pour génn réew ma alam tara ila allazina xaraju min diyaarihim wahum ulufun hasral mawt bañ demee bay génn dëkk ba yàlla méppi bañ leen mere leen ba malaayika yooxu leen ñu dee ñaata téeméeri at wala ñaata at daal dee nañ ko ci histoire dama ko tënk bañ leen yàlla dekkilee yàlla bi mu leen wax dafa leen muutu bi xay sikum yàlla dafa leen a rey avec mépris parce que dañoo waroon a résister pour libérer état ba libérer réew ma libérer askan wa libérer peuple ba ñàkk résister googu mere leen ba saaga leen rey leen dekkal leen ne leen li ngeen ku war a xeex boo xeexul ci waxtu xeex kenn du la tuddee héros yàlla sax du ko tuddee héros kooku benn la yonent bi muy installé Madina état islamique mu am menace à l'extérieur yu war a jógee Rome ak feneen pour ñëw attaquer état Madina ci temps boo xam ne bii tàggoor la ak naaj wu tàng ak mar ak xiif ci distance bu sori yonent bi ñu ne ci gàttal rek ñu def concertation ne buñ toogee ñoo ñu fekk ñu ci dëkk bi danañu détruire dëkk bi il fallait que ñu dem taseeg ñoom ci àll ba ñu bëri ci waa dëkk ba donte la gëmoon nañu sax te it waa citoyen réew mi lañ dëkk Madina lañ nangu ñoon dem ndax conditions yi c'est pas favorable ba ñuy demee ba xeex ba am victoire ba ñu ñëw wa ala salasati allazina xulifu wa daaqat bihimul ard yàlla ne yonent bi condamné leen parce que dañoo daw seen respect xeexuñu woon ànd ak ennemi ba mais ñàkk a xeex ci warul waxtu wu ñu war a libérer peuple bi mission ak message peuple bi ak intérêt peuple bi ñu war ko défendre bokkuñ ci rek yonent bi ay traître lañ niir leen ñu embargo leen kenn du leen nuyu kenn du leen wax duñ jabar seen jabar yi sax dañoo dem kenn du leen togg ba yàlla dellu si waat ne ko yonent bi ñuy jéggalu ba yàlla des ne ko jéggal naa leen xam nga ku ñu jéggal kenn du la tuddee héros parce que da ngaa def faute ku def faute bañ na la pardonné nañ la kenn du la tuddee héros est-ce que yéen a ngi dégg li maa wax beneen bi may def ci mujj gi mooy prophète bi mu ubbee Màkka xam nga niñ ko doon persécuté di ko rey di rey ak njabootam di leen toroxal di leen dóor te amuñ benn toor lu mooy rek ñun gëm nañ yàlla te dëkk ba fa lañ dëkk am fa seen alal ñu génne leen mais bañ demee ba am doole dellu si defu fatu Màkka yonent bi taxaw ci kaw ci kaaba ga wa saaqa al batila inna al batila kaana sahuqa yonent bi naa yéen a doon rey nit ñi ci seeni pas-pas ak seeni ngëm génn leen seen état di leen xeex parce que amoon ngeen doole tey nag doole ji miñ ci ñun war ngeen a xalaat li war a xew nag kon ñu def ko ci yéen itam
ñu ne sëgg ñoom ñëpp njett seeni poos ñu ne ko ilaa njortuwuñu lu may xëyran lu may baax rek ndax yow xam nañ ne ku baax nga say waajur ku baax la say maam ku baax la comme lu baax rek nga ñu mën a def mu ne isa boobu antumu tulaqa kon libéré naa leen jéggal nañ leen xam nga ku ñu libéré te jéggal la kenn du la tuddee héros donc mënuñu tuddee héros koo xam ne nation bi dafa soxla nga banque say loxo ne doo xeex pour libérer nation bi wala sax nga dem ba ànd ak l'ennemi des nations di xeex nation bi kooku ñu wëlbatiku di ko tuddee héros kooku moom munul na ci taarix munul na ci diine munul na ci histoire nit ak nuñ ko mën a tuddee munul ne du ma ne nag baat ba ca des traître man du moo leen ko tuddee waaye itam kenn mënul leen tuddee héros kon nañ leen wutal tur ba tax na man professeur boobu bi ma waxee ne ma yow xam nga histoire xam naa la bu baax seen premier ministre bi ñoom état bi dafa bëgg a yëkkati affaire héros boobu ci kii yi mais loolu kenn du ko def war nga def benn sortie wax ma ne ko waa baax na dinaa ko waaj ma toog quelque temps ma woowaat ko mu ne ma ne ko du ma ko def mu ne ma lu tax ma ne ko adduna il faut intelligent mu ne ma ne ko le premier ministre ak état bi jël nañ décision yëkkati affaire bi ba prononcé nañ ko ci àdduna bi yëpp léegi Caaroy 44 cheval de bataille lañ ko def entre ñoom ak français yi parce que tegante nañ dënn def ko cheval de bataille arme de guerre àdduna bi ñëpp ànd ak ñoom ñu war ko organiser bañ yëkkati ko officiellement ma ne ko bu ma waxee leneen li xew ci histoire danaa fragiliser seen position boobu du mënuma ko tee am waaye comme nii ma ko waxee yu bëri yu ma wax ak yu ma waxul ma ne ko kon dafay mel ni dama contre décision état bi te maa bokkoon ci ñuy xeex pour état bi taxaw man bokkuma ci état faluñ ma nekkuma ci waaye nag mu ne ma ne ko mu ne ma wax nga dëgg def ma déglu may waxtaan ak mu pare ma ne ko loolu moo tax jàpp naa ne daal mouvement bi du mouvement wu wax mu ne ma waay Cheikh Mohamed la may tuddee Cheikh Mohamed mu ne ma tu es très intelligent vraiment un patriote nga waaw parce que wax la donc pour ma wax ne léegi kon Cheikh Omar Diagne li mu wax dañ naan ko mouvement bi nga ko waxee baaxul ndax décision wu état la même boo bokkuloon ci état waaye ci réew mi nga bokk te réew mi jël na ko cheval de bataille pour xeex ak ay noonam waratoo kat am na kàddu googu bu jubee rek dafay néewal doole loolu wala ñu ne ko fi nga toog ci wetu état bi jël décision boobu yow kat amatoo droit pour waxaat ci lu mel noonu parce que day nekk contradictoire ak décision état bi te yow ci membre état bi nga bokk kon loolu lañ ko mën a rapproché ak itam lim développé wu leeral lu bari jël ñëpp xëpp ci benn pañe waaye li mu wax xam-xam la te xam-xam boobu nañ ko nangul c'est malheureux ñu wàcce ko ci pression vraiment buñ ko war a wàcce bañ koy nommé yëguma ko sama yoon nekku ci mais man bëggoon naa ñu bàyyi ba beneen période parce que itam Cheikh Omar Diagne loo mën a dégg boroom xam-xam la démission bi anam bi àndoo ci. waaw bu dee ne moo démissionné sax waruñ ko nangul ci période bi parce que li muy créé ci seen biir parce que fii mu ne sympathisant Cheikh Omar Diagne ñoo fees dellu Pastef li ñu ko def métti na leen dafay créer benn courant de frustration mënoon nañ bàyyi bañ fàtte ko buñ gisee ne moom place am boobu baaxul ñu fàkkal ko benn place bu yaatu université jox ko ay moyens ne ko demal di yooxu ba sa waxtu jot parce que xëy na yow ni ngay waxee ak ñun ni ñu gisee xaw na wute du jul benn frustration parce que ñoom itam nañuy réfléchir baax na xaleel lañu nag jël nañ pouvoir mais am na yu bëri yu leen réer bëgg nañ nag réew mi gëm nañu réew mi dëggu nañu loolu lañ mën a compter ci ñoom ba jàpp ne yu bëree bari ñu bàyyi ko xel xam naa ne daal bu leen réew mi dégloo bu leen réew mi gëmee. ku ne xam na ne yàlla daal bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax